أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki jullit di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu ko defee tey incha allah ñu fas yéene jël suñu alxiwaaru saalis diggante Adil ak Faysal. moo tax mu ne unzur wastami wa aid. aid moo njëkk a wax Adil ne mata tastayqizu yawma al utla, mata tastayqizu yawma al utlati, mata tastayqizu yawma al utla mooy kañ ngay yeewu jouru férié, kañ ngay yeewu jouru congé, kañ ngay yeewu jouru fête. mata tastayqizu yawma al utla. Faysal tontu ko ne ko astayqizu mubakkiran, astayqizu mubakkiran mu ne ko man damay teela yeewu, astayqiz mubakkiran man damay teela yeewu. mata tastayqizu yawma al utla, astayqizu mubakkiran. Faysal ne ko wa mata tastayqizu anta, wa mata tastayqizu anta yow tamit ban heure nga yeewu, yow tamit kañ nga yeewu. loolu mooy wa mata tastayqizu anta yow tamit kañ nga yeewu. Adil ne ko astayqizu mutaaxira, astayqizu mutaaxiran mooy man damay naaje yeewu, astayqizu mutaaxiran mooy man damay naaje yeewu. Faysal ne ko wa maaza tafaalu fi sabaax, maaza tafalu fi sabaax mooy lan ngay def si suba si, maaza tafalu fi sabaax lan ngay def si suba si. Adil ne ko ushahidu tilfaas wa maaza tafalu anta, ushahidu tilfaas mooy man damay seetaan télé, wa maaza tafalu anta yow tamit lan ngay def si suba si. gis nga ushahidu tilfaaza damay seetaan télé, wa maaza tafalu anta yow tamit lan ngay def. Faysal ne ko aqra'u saxifatan aw kitaaban, aqra'u saxifatan aw kitaaban. aqra'u mooy damay lire wala damay jàng saxifatan journal, des fois damay lire journal, aw kitaaban wala téere wala livre. waaw man suba si loolu laay def, damay lire journal wala lire téere livre. voilà. maaza tafalu fi sabaax ushahidu tilfaaz wa maaza tafalu anta. Faysal ne ko aqra'u saxifatan aw kitaaban. Adil ne ko ayna tusalli ljumaa aw ayna tusalli jumaata, fan ngay jullee jumaa. ayna tusalli ljumaata fan ngay jullee jumaa. Faysal ne ko usalli ljumaata fi lmasjidi lkabir, usalli ljumaata fi lmasjidi lkabir mooy man maa ngi jullee jumaa si jàkka ju mag, si jumaa ju mag. usalli ljumaata fi lmasjidi lkabir. Faysal ne ko wa ayna tusalli anta, yow tamit fan ngay julle, wa ayna tusalli anta yow tamit fan ngay julle. Adil ne ko usalli fi masjidi lkabir aydan, usalli fi masjidin kabirin aydan man tamit maa ngi jullee si jàkka ju mag. léegi ñëw si mufradaat mooy si quelques vocabulaire yi ñu jàng si waxdatul rabia. moo tax mu ne al mufradaat gis nga yanaamu mu ngi nelaw, yastayqizu mu ngi yeewu, yazhabu mu ngi dem, yaknusu gis nga mu ngi bale, yaknusu mu ngi bale, yaghsilu mu ngi fóot, yakwi mu ngi paase, yushahidu gis nga yushahidu mu ngi seetaan, kabirun mooy lu mag gis nga, kitaabun mooy livre, saxifatun, tilfaas, madrasa. léegi nag mufradaat yi boo ñëwee si fi'lu yi lu mel ni yanaamu, yastayqizu, yazhabu, yaknusu da ngaa war a xool sa kaye nga daal di koy def ko tasrif. gis nga yanaamu mooy moom, exemple nga ne ana anaamu, anta tanaamu, anti tanaamiina. gis nga noonu nga koy jàppee, nga daal di koy tasrif si nga dugal ko si damaa'ir yi, nga daal di koy def lu ñu tuddee tasrif. voilà. yastayqizu tamit nga def ko noonu,
أنا أستيقظ، أنت تستيقظ، أنت تستيقظين، أنتما تستيقظان. على كل حال أنتم تستيقظون. gis nga jàppee ko noonu. yazhabu, tazhabu, azhabu, nazhabu, nga bindee ko noonu. loolu dina la dimbali bu baax boo koy def tasrif. voilà. kitaab, saxiifa, tilfaaz. boo ñëwee sam si kitaab nga ne ishtaraytul kitaaba, raaytul kitaaba, nga dugal ko si biir, nga dugal ko daal si ay jumla ngay kii nga koy kii nga dugal ko si ay jumla yi nga xam ne yow yaa koy créer sa bopp. voilà dee ko créer sa bopp. waaw nga dugal ko si ay jumla di ko créer sa bopp. exemple kitaabun nga bind nga ne istaraytul kitaaba, gis nga qara'tul kitaaba, nazartu fil kitaabi, gis nga lu demee noonu. a tilfaaza tamit nga jël ko nga dugal ko si biir jumla. ushahidu tilfaaza fi sabaax, istaraytu tilfaaza, raaytu tilfaaza, lu demee noonu. lu demee noonu incha allah yooyu dina la moo lay jàppale nga gaaw a jàpp mufradaat yi. voilà. madrasa tamit nga def ko noonu. sayaara nga def ko noonu. xaafila, malabis, atbaaq, gis nga axsilul atbaaq, gis nga istaraytul atbaaq. sabaax, fajri saata mooy montre wala zamaniya. voilà. salaat, gis nga mubakkir mooy teel, mutaaxir mooy retard, tardé. amal mooy liggéey, utla, gis nga. voilà yooyu mooy kii am na solo. gis nga yaghsilu, kitaab, xaafila, sabaax ak yanaam. fii mu ne la saxiifa, fajr, yastayqizu, gis nga yakwi, sayaara. madrasa, al madrasa moom mooy daabi, moom mooy madrasa, gis nga. léegi atbaaq anamu moom mooy xaabi. tilfaaz moom mooy baabi. kitaab moom mooy aabi. malabis moom mooy jaabi. voilà. léegi al mufradaat idaafiya mu ne la al awalu, gis nga al awalu mooy première, awalu. saani deuxième, saalis troisième, raabi mooy quatrième, xaamis mooy cinquième, gis nga. awalu, saani, saalis, raabi, xaamis. léegi nag mu ne la tadrib ratibil aadaad. léegi nii nan nga ko war a defee. raabi, awal, saalis, xaamis, saani. kon awal nga moo war a jiitu, saani topp si, saalis topp si, raabi, xaamis ñëw. comme fii nii awalu, gis nga awalu, saani ngi nii moom nga jël nga teg ko fi mu nekk saani. saalis moo nekk nii moo nekk si suuf, saalis. raabi mu nekk fii, xaamis mujjee. voilà am na solo. léegi nag chiffre yi nii lañ koy bindee, gis nga. lii mooy 5, lii mooy 4, lii mooy 1, lii mooy 2, lii mooy 3, lii mooy 3. léegi gis nga kon bi xaamis la, bi raabi, bi awal, bi saani, bi saalis. voilà am na solo. ba léegi ñëw si tarakibul naxwiya. tabaadali suaala wal jawaaba maa zamilika kama fi lmisaal. na nga weccoo ay waxtaan yaag sa àndandoo wala yaag sa xarit comme nu mu ko defee si misaal bi. misaalul awal mu ne mata tazhabu ila al madrasa. mata tazhabu ila al madrasa, kañ ngay dem école. mu ne ko azhabu as-saata as-saabia, mooy 7 heures laay dem. gis nga boo xoolee si kanam montre baa ngi ni al madrasata saabia, gis nga al madrasata saabia. léegi fii boobu comme noonu nga koy def. exemple al bayti al wahida. kon da nga naan ko mata tazhabu ila al bayti ngay wax. mata tazhabu ila al bayti nga ne ko azhabu as-saata al wahidata, gis nga saata al wahidata ngay wax. fii al tabib ak saaniya nga ne ko mata tazhabu ila al tabib. mata tazhabu ila al tabib nga ne ko azhabu as-saata saaniya. azhabu as-saata saaniya. yu si des noonu nga koy def. mata tazhabu ila al masjid nga ne azhabu as-saata as-salisa, mooy 3 heures, gis nga. muhandis rabia. mata tazhabu ila al muhandis nga ne ko azhabu as-saata ar-rabiata, gis nga. ash-shaqqa. mata tazhabu ila ash-shaqqa, kañ ngay dem si appartement bi nga ne ko azhabu as-saata al-khamisata, mooy 5 heures laa fay dem. am ak sadisa. am mooy sa mooy magu papa wala rakku papa, moom la ñu dee al am. nga ne ko mata tazhabu ila al ammi nga ne ko azhabu as-saata sadisata, incha allah. voilà
kon tey nañ yem fi incha allah bu ñëwaatee ñu continuer incha allah exercice yi kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah